amiril mu'minin bu jigéen la dañ ko tuddee amiril mu'minin bu jigéen la amiril mu'minin bu jigéen la mooy Ajaratu Soxna Momy Kébé bu doon wax ci moom danañ fanaan fii di wax te mu jeex ndax li sëñ Mbacke Diagne ñoom ñi def futti ko nekk ca daara ji liggéey ba am ngërëm moom la def dafa futteeku nekk kër seen son bu ji liggéey ba am fa ngërëmal Serigne Touba moom it dafa jaar ci daara ji ba am ngërëmal Serigne Touba di gaynde ngeloore bu ñuy wax ci moom nag fa la ñuy fanaan te jëmbul li ñu koy ñaanal daal ci bis bii nga xam ne du pëñal fa sëñ Baara Mbacke dañu ñaan yàlla may ko fan gudd may ko wérle ba lépp lu mu yéene ci woon sëñ Bamba mu def ko loolu rek lañuy wax ci Soxna Momy Kébé wax leen bu tegee milliard ni dëkk sëñ Bamba bii ku mu mës a teral kaa jël ko kon kenn du ko laal su doon may dina ko kon kenn du dese dara kon ngeen na ko yàlla may fan gudd Malick Diouma xel ma la ni mara neel mu Soxna Momy Kébé mii xel moom na ko jàpp mooy sa xarit lii rek laay wax di jox kaddu gi Alaaji Serigne Fallou Sarr di deret Serigne Touba Mbacké bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc